bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi waxdah wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya ba'dah. mbokki jullit yi waa groupe yóbbalu koor noo ngi leen di nuyu yéen ñépp ak fu ngeen mën di nekk, di leen ziyaar, di leen ndokkeelaat bu baax a baax ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañu nekk muy weeru koor. ñoo ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey jii ñi ngi ci mardi muy talaata di le 4 ci weeru mars atum 2025 tolloog ñetti fan ci weeru ramadan atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi bëgg ñëw ak yéen kon insha allahu ci sunu yóbbalub ñetteel. ñi ngi ci bëgg a waxtaane ndéem soob na yàlla ñaari tomb. bi ci njëkk mooy xeeti koor yi, mooy façon yi koor yi nga xam ne ñoo am. koor dafa am ay façon yu bokkul. ñaareelu tomb bi mooy koor yi nga xam ne dañu leen a sopp, koor yi nga xam ne nekkuñu farata, nekkuñu lu war, waaye dañoo nekk lu ñu sopp rek. bëgg nañ la ca tuddal yenn insha allahu rabbi. bu ko defee suñu waxtaan wa nga xam ne moom lañu mujje weesu doon nañ la ca limal sarti koor muy shurutul wujub, sart yi nga xam ne mooy tax koor war jëmm ji, ak shurutul wujubi wa sixa, sart yi tax koor war jëmm ji ba noppi itam koor ga baax. waxaguñ la woon nag shurutu sixati faqat, am na sart yoo xam day tax koor gi baax rek, waaye nekkul sarti war ak wér, waaye sarti wér képp la. sart yooyu ñaar la. bi ci njëkk mooy al islaam sart la buy tax koor gi baax. nit ki wala mu mën a woor ak kooram baax faaw day nekk ab jullit. ab yéefar bu wooree ak kooram du baax, waaye nag moom koor gi war na ko kenn nim la waree yow jullit bi ci waxi yenn boroom xam-xam yi. ñaareel bi mooy yéene bokkut ci sart yi tax koor war nit ki, bokkut ci sart yi tax koor gi war ba noppi wér, waaye nag sartu wér dong la. maanaam ki nga xam ne moo woor bu fekkee yéenewul koor gi ak kooram du mën a wér, mooy du mën a baax. kon nag ñu daal di ñëw ci limal la xeeti koor yi nga xam ne ñoo am, muy anwaa'u siyaam. koor am na ñeenti façon yoo xam ne mën nañ la ko limal. am na koor gu ñu farataal, am na koor gu ñu sopp, am na koor gu ñu sib, am na koor gu ñu xaraamal. koor gu ñu farataal mooy koor gi nga xam ne moom dafa nekk lu war, niki woor weeru koor, kooku farata la, lu war la su ca sart ya daje. ak kooru kafaara, xeeti kafaaraat yi bari na. kafaara ngir dog ci weeru koor, wala kafaara ak rey, wala kafaara ak zihaar ak yu demee noonu. kooru kafaara itam ci koor yu war yi la bokk, ci koor yi farata yi la bokk. naka noonu koor goo xam ne danga ko nisër waru la woon waaye yaa ko waral ci sa bopp, koor googu itam koor gu war la. boo ne bis bii nisër naa ko waral yàlla dalay daal di war, wala nga ne semaine bii wala weer wi. koor gu ñu sopp mooy ñaareel bi, mooy lu mel ni woor bisub altine ak bisub alxamis. loolu waru la, dañ ko sopp dong. boo ko defutoon te ñàkk def ga doo ci am bàkkaar, waaye nag boo ko defee danga ci am tiyaaba moo gën. ñetteel bi koor gu ñu sib mooy ci misaal mel ni woor bis bi nga xam ne mooy bisub ñeenteel ba ci fani tabaski. boo tàmbalee ci fan tabaski di wàññi
boo tàmbalee ca fanub tabaski di wàññi ba ca bisub ñeenteel ba kooku mooy bisub ñeenteel ci fanu tabaski bis boobu sib nañ ku ko woor bu fekkee nekkoo woon di kuy aj ba koor ware la ci aj googee nekk kuy def xiraan wala tamatto koor gu ñu xaraamal muy ñeenteel bi mooy lu mel ni woor bisub korite dafa araam woor doo mën a woor moom bisub korite ñëwee na nga fexe bañ a woor rek ndax woor ko daa araam lu araam nag boo ko defee bàkkaar nga ci jële waaye doo ci jële tiyaaba te yàlla deesu ko jaamoo ci lu mu tere naka noonu itam bisub tabaski dafa araam woor bisub tabaski kenn du ko woor doonte da nga doon fay wala da ngaa nekkoon ci ak kafaara bisub tabaski ñëw itam doo ko sañ woor bisub tabaski dafa xaraam woor kon ak ñaari bis yi ca topp itam dafa xaraam woor bu doon samedi muy bisub tabaski dimanche dafa xaraam woor altine itam dafa xaraam woor boo demee ba ca talaata ji nga xam ne mooy ñeenteel ba nag ñu ne la sib nañ ko woor moom lañ la waxoon léegi kon ñeenti façon koor yi moo am koor gu war jox nañ la ci misaal koor gu ñu sopp jox nañ la ci misaal koor gu ñu sib jox nañ la ci misaal koor gu xaraam jox nañ la ci misaal kon nag ñu ñëw ci xeeti koor yi nga xam ne ñooy koor yi naafile yi maanaam koor yi nga xam ne dañ leen a sopp nekkuñ farata mooy koor yi ngàtt nga yi nga xam ni boo mënee sàmmoonteeg ñoom di leen def fekkee loo mën la loolu moo gën waaye nag boo leen bàyyee bañ leen a def ñàkk gaa def ga doo ci am bàkkaar ndax nekkul lu la war mu doon yoo xam ne nag dañuy ñëw ci at mu ne bi ci njëkk mooy woor weeru muharram weeru muharram mooy weeru tamxarit mooy weer wi nga xam ne moo njëkk ci atum jullit ñi sopp nañ ku woor fani weeru muharram woowu fan yooyu nag fan ba ca gën ci woor gi moo di al yawmul ashir mooy bisu fukkeel ba moom lañu tuddee yawmu ashura mooy buñ tam xaritee ba ca suba ga woor ko sax sunna la ngir la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ca xadis ba ku ko woor sun borom mën na laa faral mboolem say ñaawteef ak say bàkkaar ya nga defoon ca at ma ko jiitu naka noonu itam lañu soppee nga woor bis bi nga xam ne moo jiitu bisu fukkeel boobu te mooy bisub juróom-ñeenteel mooy bisub tam xarit ngir xadis ba nga xam ni ibnu abbas radiyallahu anhuma nettali na ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni bu déwén dikkee danañ woor bisub juróom-ñeenteel ba waaye nag déwén soosee fekk ko fi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam déwén sa nga xam ne moom la wax ni su ko fekkaatee dana woor bisub juróom-ñeenteel boobu ci weeru tam xarit da ko fee fekkaatut ndax da ko fekk mu wuy ji boroomam alayhi salawatullahi wasalaamu ñaareel bi muy woor yawmu arafa ak yawmu tarwiya yawmu arafa mooy bis bi nga xam ne ci lañu taxaw arafa mooy bisub juróom-ñeenteel ci weeru tabaski yawmu tarwiya nag mooy bis ba ko jiitu mooy bisub juróom-ñetteel ci weeru tabaski mooy weeru dul xijja kon sopp nañ ci ki nga xam ne nekkul di aj mu woor bisub juróom-ñeenteel boobu ci weeru zul xijja te mooy bisub arafa ngir xadis ba nga xam ne moom la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ku ko woor sax suñu borom mën na laa faral say bakkaar ak say ñaawteef ca at ma ko jiitu ak at ma ci topp yawmu tarwiya wax nañ la ko léegi mooy bisub juróom-ñetteel ci weeru zul xijja sopp nañ ku ko woor bu dee koo xam ne dafa nekk di aj foofee ca Makka nag sib nañ ci moom muy woor
kenn ci ñaari bis yi muy bisub yawmu tarwiya ak bisub yawmu arafa muy bisub juróom-ñetteel ci weeru tabaski ak bisub juróom-ñeenteel ci ki nekkul di aji aj kay lañ ko sopp ñetteel bi ci koor yi nga xam ne leen sopp koor yi naafila yi mooy woor bisub altine ak bisub alxamis sopp nañ ngay woor altine ak alxamis ci semaine bu ne rek bu fekkee mën nga ko ndax woor ba nga leen di woor dana jariñ saw yaram jariñ loo xam ne nëbbuwut dana jariñ itam sa ruux Abu Hurayra nettali na radiyallahu anhu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent bi dañ ko laaj woor bisub altine alxamis ak alxamis mu ne jëf yi ñu ngi leen di gaaral bisub altine ak bisub alxamis te man nag dama bëgg bu ñuy gaaral sama jëf fekk ma woor ñeenteel bi ci koor yi ñu sopp mooy woor juróom benni fan ci weeru shawwal mooy weeru korite sopp nañ ko ci woor juróom benni fan ngir xadis ba nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man saama ramadaana thumma atba'ahu sittan min shawwal kaana ka siyaami dahri ku woor ramadaan ginnaaw ba ramadaan jeexee nga teg ci yeneen juróom benni fan nga wooraat yeneen juróom benni fan ci weeru korite mën nga ne ku woor jamono maanaam mën nga ne koo xam ne rek mot li nga at ma ci ak koor juróom benn yooyu nag nee na li tax ñu sopp ko dafa am ay charte bi ci njëkk mooy nga bañ leen a sësali ci bisub korite bi ci suba ga rek nga tàmbali loolu bu ko def ba ci topp itam mooy nga sësale juróom benn fan yi loolu itam nee nañ tàmmuñ ko bi ci topp mooy nga bañ leen a feeñal maanaam boo ko woor moom na doon loo xam daanaka yow dong yaa ko yëg waaye jërut ñu ci des nga di ko fesal daal di fesal ni yaa ngi woor juróom benn fan ci weeru korite jërut fesal ka feeñal sart yi ñu la wax bu fekkee amu ca wala benn ci ñoom sart yi manqué na ca kon ñu sib ko juróomeel bi ci koor yi ñu sopp mooy sopp nañ bu fekkee mën nga ko ngay woor ab bis di ñàkk a woor bis ba ca topp te nee nañu loolu mooy li nga xam ne moo gën ci façon yi koor yi nga xam ne dañ leen sopp am na ku ñu wax Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma na ko yonente ba jàngale moom na ko yonente bi doon jàngale doon ko leeral di ko xamal mooy lii ñu la wax léegi mu ne ko ahabbu sawmi ilallahi sawmu Daawud alayhi salaam kaana yasuumu yawman wa yuftiru yawman koor gi yàlla gën a sopp mooy koor gu mel ne ga Daawud alayhi salaam daan woor ab bis ñàkk a woor bis ba ca topp juróom benneel ci koor yi naafile yi ci koor yi ñu sopp mooy woor weeru Sha'baan ak al ashhurul xurum mooy weer yi nga xam dañ leen a warmaal sopp nañu kon woor weeru Sha'baan ngir sayyidatna Aisha radiyallahu anha wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo génnee weeru koor yi nga xam ne lépp da ko daan woor yeneen fukki weer ak benn ci des amu ci yenn weer woo xam ne daana ci woor lu toll ni li muy woor ci weeru Sha'baan lim daan woor daal ci weeru baraxlu moo ëpp fuuf lim daan woor ci yeneen weer yi ci des yu bokkut ak weeru koor al ashhurul xurum yi la tuddal léegi nag ñeenti weer lañ mooy weer yi nga xam ne ñooy warmaal dégg nga ñett yi ñoo taqaloo mooy zul qaada diggu tabaski zul xijja weeru tabaski ak muharram mooy tam xarit ñett yooyu ñoo sosaloo ba ci des nag moom daa beru mooy rajab weer yooyu sopp nañ ku leen woor wala nga cay woor daal fekkee mën a woor lépp
dafa bokk ci nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen digle ca xadis ba juróom-ñaareel bi muy woor fukki fani zulxijja xam nga waxoon nañ ne léegi juróom-ñetteel baak juróom-ñeenteel ba waaye nag fukki fan ya njëkk ca weer wa boo ko mënee woor nga woor ko wala boo ca mënee woor nga woor ca loolu ba tey luñ sopp la ndax day dugg ci jëf ju baax ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ma min ayaamin al amalu saalixu fihinna ahabu ila llahi min hadihi al ayaam al ashr amul yenn fan yoo xam ne jëf ju baax amul yenn fan yoo xam ne ci yàlla sunu borom bëggee jëf ju baax moo ëpp ni mu ko bëggee ci fukki fan yi kon woor ci jëf yu baax yi la bokk nun nga koy def ci fukki fan yooyu di nga xam ne ñooy fukki fan yu njëkk ci weeru zulxijja muy allayaali al ashr jàppal na nag koor goo xam ne moom koorum naafila la waru la woon soo ko xasee ba tàmbali day soppi ko farata ci yow soo ko dogee faaw nga war koo fay boo ko tàmbalee farata lay soppi ko ci yow danga koy war a àggale soo ko dogee te yaa ko tey yaa ko yàq te yaa ko tey ci lu dul benn ngant faaw danga koy war a fay bu fekkee nag danga tàmbaleen koorum naafila dem ba ci digg ba yàq ko ba ci digg nga dog daal waaye ngant ko waral niki danga tawat wala bu dee jigéen mu gis deret kooku kon fay du ko war foofu la teqale bi nekk kon suñu yóbbalu tay bi foofu la yem ñu ngi ñaan suñu borom mu defal ñu dégg ak topp gu rafet assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh